TV Fall boo bëggee xam li nga xamante ni moo xew dara du la umpu. Voilà oto bi moo insisté mi ngi noonu daanoon nag waaw Kaolack la xewee fii en face division de la douane de Kaolack. ngeen jot suñu vidéo nag ko leen toll abonné fii ci TV Fall ngir mën a jot moo leen vidéo xam ne dugal nañ ko te bu leen fàtte ba sus cloche notification mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen gis ko. TV Fall